Sénégal jaar naa leen màggal naa leen di leen jox seen wàccuwaay jëmm ji ngeen gis ci photo bi mooy le général Moussa Fall xam naa ne kenn dootu leen ko présenté lépp luy ñaawteef ci réew mi bépp jaay doole bu Macky Sall di jaay askan bi ci réew mi ci loxo général Moussa Fall bii la koy jaarale waaye yéen askanu Sénégal dafa am lu ngeen umpale te dafa jot ngeen xam ko tey général Moussa Fall dëgg la li muy def ci biti ngeen gis waaye gendarme yi nga xam ne ñoom la jiite biir gendarmerie naqar bi ñu nekkee tumuranke ak toroxtaange bi ñu nekkee jéggi na dayoo général Moussa Fall Macky Sall moo ko jëloon def ko gouverneur u palais jële ko foofu dénk ko gendarmerie territoriale waaye jëlewaat ko foofu jël gendarmerie nationale dénk ko ngir lan ngir mu teg fitna askanu Sénégal général Moussa Fall Macky Sall du ko sant lu muy bañ ci kaw suuf ndax gannaaw yàlla général bii mu doon tey Macky Sall moo ko def dem leen ngeen dugg biir gendarmerie ngeen laaj gendarme yi xam naa ne naam sax ñemewuñu leen a wax parce que Moussa Fall da leen a terroriser ba nga xam ne wax téléphone sax buñ koy def dañuy sóoraale li ñuy wax Moussa Fall dooleem ci biir gendarmerie du tey